tey rek ci manifestation yi rek la ñu daal di desandi ndax ñi nga xamante ne nag ñoom ñooy yooyu des manifestation am na yooyu les manifestants am na fukki nit ak juróom-ñeent yoo xamante ne rek ay guinéen lañ ñu fàttali leen nag ci coow lu joxoon ci diggante Adji Sarr ak Ousmane Sonko moo waraloon yooyu les manifestation verdict ba nag daal dinay wàcc ginnaaw bu ñu gisee rek ay yàqu-yàqu yu métti yoo xamante ne rek def nañ ko ci capitalu Ndakaaru lu ci mel ni nag dajji place yi jàmbur ñu fàttali leen nag ñu defoon ci ay ñaawteef yooyu nag ay guinéen la yoon ñu ngi toll ci fukk ak juróom-ñeent jamono ji nag kenn tëju leen kaso waaye nag bu ñu sukkandikoo ba tey ci ki nga xamante ne moom mooy docteur Kouyaté Mouri Sanda nekk ministre des affaires étrangères ba fa ca Guinée moo daal di xamle mbir mu nu mel jamono ji nag ñooñu leen ñu ngi leen dañ kenn daanu leen ati kaso waaye nag dañ leen génnee Sénégal définitivement moom nag la mu daal di xam ne rek ma ngay rafetlu bu baax nag décision bi nga xamante ne nag état bu Sénégal def na ko ndax bu ko leen neexoon daal di leen tëj seen giiri dund waaye dafa préféré rek delloo leen ca boobu lay Guinée moom tamit nag ma ngay daal di naqarlu bu baax nag jamono ji yàq bi nga xamante ne rek ñenn ci guerrier yi def nañ ko ak viol bi nga xamante ne rek def nañ ko yàqal place yi jàmbur yi ba tey nag moom nag la mu daal di xam ne rek moo dina ñibbisi bi nga xamante ne nag ñibbisi nañ ko ci seen réew définitivement muñ ci jaajëfal bu baax nguuru Macky Sall waaye nag di masawu jamono ji ñi nga xamante ne nag ñoom ñooy yàqule ci yooyu les manifestants ba tey rek ñu fàttali leen manifestation moo doxoon ci njiital opposition bi di Ousmane Sonko ak ex masseuse bi nag di Adji Sarr jamono ji dañ koo acquitté li nga xamante ne nag moom mooy viol ak menace de mort lañ koy toppee nag mooy corruption à la jeunesse ba daan ko ci ñaari atu kaso du ñàkk rek dinañ ci ñëwaat ci yeneen jotaay xabaar ñu leen di jaajëfal bu baax ci ànd bi bu leen fàttee abonné ba saale cloche de notification bi